أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. bokki Sénégal bokki diaspora ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di ñaanal suñu bopp di ñaanal mboolem sénégalais yépp di ñaanal ñi nga xam ne caabi dale na féete ginnaaw suñu borom bett leen ak xéewal bañ génn fa te bañ faa delluwaat ñi nga xam ne tamit suñu borom dale na nattoo ay feebar yal na leen suñu borom bett ak sifa an min kulli daa bi fadli subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. indi suñu xalaat ci li nga xam ne moo xew ci 48 heures yi bokk yi dem ba tey ñoo ngi gis ay information yoo xam ne nii vraiment yu doy waar la yoo xam ne ni képp ku ci war a waxtu waxoo ci complice nga. ñoo ngi siyaare ñëpp Mokhtar Sow ñoo ngi gis ne maam seen partagé leen na yaatu waa Sénégal yi nga xam ne politiciens yi nga xam ne ay groupe de arnaqueur lañ ay mafia lañ ñu ne liste bokk ba Yewwi Askan Wi dañ koy kale muy information boo xam ne nii képp ku ci jot te war cee wax te waxoo ci complice nga te itam dafa am loo xam ne xel mënu koo nangu Sénégal nan nga fa mën a organiser ay élection opposition radicale bi nga xam ne moo nekk Sénégal moom tout le monde la ko ne ñëpp xam nañ ko xam ne moom dong moo fa taxaw dëggal boppam jàkkaarloog la fa nekk ñu ne ab listam nërta jàll kooku c'est unacceptable xel mënu koo nangu te loolu mooy li anglais wax you are playing with fire. Macky Sall you are playing with fire yaa ngi foyee sawra Daouda ñoo ngi siyaare bu baax Diallo partagé leen na yaatu dama ne gis ngeen Sénégal dama yaakaar ne Macky Sall dafa bëggul àggale mandaam mi dama yaakaar dafa bëgg a taal Sénégal ba Sénégal dootu am ay élection pour man ci sama xalaat te itam jàpp naa ne sama xalaat bii ku nite ku nekk war nga ma koo nangul mooy Macky Sall élection yi transparence yoo xam ne nii que le meilleur gagne xalaatu ko organiser yaakaar naa parce que dafa am loo xam ne jéego yoo xam ne ku koy teg waxagoo li nga bëgg ma ne Yewwi Askan Wi seen liste jéem ko kale mooy da ngaa bëgg a taal Sénégal parce que Yewwi Askan Wi volonté de la peuple la volonté de la population Sénégal la du Ousmane Sonko dong du Barthélémy Dias dong du Guy Marius Sagna dong du Abdoulaye Diop dong du Daouda Diallo dong du Mame Sène dong l'ensemble de la population Sénégal nga xam ne tey soo defoon ay sondage da nga am lu ëpp 75% yoo xam ne nii Yewwi Askan Wi liñ nekk moom lañ yaakaar ne mooy sensé Sénégal wax dëgg yàlla koo xam dañ laa yàgg nax ba mu jàgg ñu présenté la loo xam ni moom nga gën a am yaakaar ci liñ la doon naxe depuis 1960 ba léegi boo dee nita
da ngay ànd ca loola te yow askan wi ci la Sénégal di jógee baax ba faw wala mu jóge fi ba bon ba faw mbokk yi nañ doon éliminer sun politicien 1960 ba léegi da ngeen jàpp ne loolu mënut a am ak képp ku ci ànd moo xam kilifa tarixa la moo xam politicien la moo xam koo mën a doon na nga jàpp ne la woon wani na li waral ma toog fii di communiquer ak tout le monde dans le monde entier di ma seetaan ba boog la plupart des populations de tout le continent di ma recevoir moo waral képp ku jàpp ne da ngay jàpp aw askan def leen ay jaam te kenn du ko dénoncer juum nga ñun dañuy dénoncer loo xam ne nii ñëpp xam nañ ne li ñuy dénoncer dañ ko war a dénoncer ndax ci réew mi lan bokk te nun mënuñu faa am jàmm mënuñu faa am dara ba lu am ci réewum jàmbur lañ ko amee kon nun suñ devoir la nu jóg ànd ak ñiy xeex ba ndax yàlla réew mi changé nu mën a toog ci sunum réew mën faa tedd population yi nag man yéen laay waxoon naa ko bëgg dimanche defe naa ma ne leen politiciens yi nga xam ne ñooy fay journalistes yu corrompu yi ak ñenn ñu corrompu yi ak liveurs yu corrompu yi naan leen politiciens yi bu leen kenn génne yéen ndaw ñi ndax du ngeen ci gis doomi politiciens yi waaw politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi kay nan ngeen fii gisee seen i doom ak seen i jarbaat ñoom teg nañ leen ci conditions yu normal mais ku nekk ci conditions yu normal lan ngay wàcc ci mbedd mi di kaas dara yow mbedd mi ñàkk ak normal yow moo tax nga am conditions yu normal yow da ngay jóg nag yow di yàq li la may yow politicien bi doomu politicien bi koo xaar ci mbedd bi doo ko gis yow mi nga xam ne yow yaa jàng ba am bac plus 2 bac plus 3 ba pare di sommet yow yaa war a génn yow ci mbedd bi jàkkaarloog ñi la teg loolu yow ba pare fas yéene boo sàggane yow da nga retraité sans l'emploi yow yaa am intérêt yow ci génn ci mbedd bi mais doomu politicien bi amul benn intérêt ci génn ci mbedd bi kooku doo ko fi gis xam nga loolu dañ leen ko doon naxee moo wax leen tey loo xam ne kenn musu leen ko wax mooy loolu slogan la boo xam ne ni dañoo bëgg a naxasal xelu nit ñi ne leen doomi politiciens yi du ngeen leen fi gis mais lu tax ngeen leen fi gis mais ki nekk ci bon condition yoo xam ne nii moom moo gën a nekk bàyyam sax condition yu normal mais kooku nan nga ko mën a gisee ci manifestation yow baa doole bi nga xam ne nii yow yaa amul dara ci sam réew yow yaa amul jot sa ak ci sam réew yow yaa war a génn yow kaas kenn du la kaasal wax naa leen lu leer inna allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin ataa yuxayyiru maa bi anfusihim rek waay nekk leen ay nit sénégalais yi man de du ma noppi ndax ku noppi complice nga ci li xew Sénégal jël aw askan 1960 ba léegi nga leen paasante comme ay bal ñu am phosphate am gaz am pétrole ba pare gën a ndóol ci àdduna bi loolu kum naqariwu doos gor même bu fekkee yaa ngi cee am ay privilèges doos gor ndax boo génnee sa kër bala ngaa dugal 4e ci sa oto da nga gis ko amul lu mu añee kon doos gor première 2e 3e bala ngaa def 4e da nga rom buntu kër goo xam ni amuñu luñ aña amuñu dépasse ñaari fan kon yow boo nekkee ci bon condition ndax réew mu ñàkk jaar ci normal ba pare nga defe ne yow li nga nekk dëgg la yow doos gor yow Sénégal dama yaakaar ne day bëgg a baax ci lu gaaw dama yaakaar ne Macky Sall mi nguuram gi dafa narta àgg élection l'an 2024 ndax fii mu teg tànkam bu ko tegiwut bu fekkee Sénégal yi xam nañ liñ bëgg du àgg l'an 2024 Macky Sall yaag sa ministère de l'intérieur fi ngeen teg seen tànk
bu leen ko teggi foofu la ngeen xool nag ba xam ndax population Sénégal ñoom ay mala lañ wala ay mbaam lañ wala luñ doon foofu ngeen ko teg foofu la man foofu laa bëggoon sax man foofu laa doon ñaan parce que l'an 2024 dafa sori time is going time is not gonna wait for anybody heure du xaar kenn te boo normaloon fekk l'an 2024 kenn mënu fay yaakaar développement mais boo normal ba fi la teg sa tànk teggi woo ko balaa l'an 2024 nu tàmbalee am développement man loolu laa yaakaar man Macky Sall yaag sa ministère de l'intérieur ak groupe de malfaiteurs bi nga àndal fi ngeen teg seen tànk foofu la bu leen ko teggi ma xam nag ndax sénégalais yi ay jaam lañ wala ay mbaam lañ wala ay golo lañ bu leen ko teggi mukk foofu la foofu moo baax ci Sénégal l'an 2024 dafa sori waaye nag soo normalé dañ koy respecté mais soo normalul kenn du ko respecté yow bala ñu àgg l'an 2024 danañ tàmbalee am hôpital yu baax yoo xam ne ay liir du yu ba dee boo teggul sa tànk foofu danañ am ay autoroute yoo xam ne kenn dutu fay ndax gaz ak pétrole lu ne mën nañ ko problème buñ mënta sotti aw ci àdduna amut Macky Sall fi nga teg sa tànk bu ko teggi foofu la jàpp ne yow ñëpp ay bala puy de lañ yow rek yooyu as gor yooyu nit yooyu yaa xam teraanga juum nga tu trompes lourdement Macky Sall tu trompes lourdement en ce moment-là tout le monde connaît ce qui se passe dans le monde entier nit ñi waruñoo dund ci calvaire ba ñuy dee déedéet man moo sañoon lii may def nii du ma ko def damay am li ma war a am ci sama réew toog fa di nee naa leen toog ci réewum jàmbur di fa dawal oto bu rafet du njàmbaar aw xas la aw saaga la nee naa leen léeg-léeg nga weranteeg ab takk der nga di ko jéem a recadrer cim xel lam lay wax du la neex te pourtant dëgg lay doon my friend don't tell us what to do. You are the one who come to our country. We don't even know your country. dégg leen jooju wax muy wax ji dëggu boo fi jéemee recadrer benn policier wala benn trafic département daf naan la bul nu wax lu ñuy def yow mënoo ñëw wax lu ñuy def yow yaa ñëw ci sunum réew nun xamuñu sax sam réew pourtant wax na dëgg du romb ay nopp dëgg du romb ay nopp man nag kenn xam ma ci caaxaan kenn xam ma ci tappale rus naa ko jomb naa ko damay wax loo xam ne nii ku dégg boo dee nit te nit ku dëggu danga ma nangul li may wax mbokk yi noo ngi leen di jox rendez-vous bis bu nekk bu nu amee jot andil leen li nga xam ne noonu loolu lan xalaat ci réew mi te jàpp ne mooy doon lii amal njariñ réew mi noonu dañuy jàpp ne li ni indi mooy doon lii amal njariñ réew mi noonu dañuy jàpp ne li ni indi mooy doon lii amal njariñ réew mi mbokk yi li ma bëgg ngeen xam ko mooy dama yaakaar ne yoon wu gàtt yi la Macky Sall yi bëgg a jaar pour génn réew mi te am problème nag moom ak groupe de malfaiteurs bi mu àndal dootu ñu am jàmm yéen bi da ngeen a bëgg seen jàmm yéen li ngeen nekk jàmm daa ëpp ba ngeen bëgg ko wàññi yéen li ngeen nekk ci jàmm daa ëpp ngeen bëgg ko wàññi yoon waa ngi noonu nag yoon waa ngi noonu jaar leen ci yoon woo bu leen dëpp al fitna naimatun lahanatallaa man xay xasaha fitna day nelaw yàlla rëbb na ku koy yee te yéen da ngeen di yee fitna waaye néew na nga gis ku yee fitna ba pare mucc ca néew na nga gis ku yee fitna ba pare mucc ca wallahi al-asim wa taqoo fitnatan laa tusibanna allasina salamoo minkum xaasa
waaye li may wax ni ku gëm yàlla gëm alal kitaab wa sunna yaa koy xam yaa koy gëm waaye ñii ñëpp dañ naan góor gi dafa dof waaye nan dem lu nekk ci kanam rawut ay bët mbokk yi kon tey loolu lañ leen andiloon man daal slogan bi nga xam ne moom lañ fay ci journaliste yi ñu naan politiciens yi ñëpp benn lañ bu leen kenn gis ci mbedd mi yéen xale yi ndax doomi politiciens yi nekkuñ ci waaw duñ ci nekk loolu laa bëgg moom loolu laa bëgg ngeen xam ne yéen lañ doon lëm seenu xel doomu politiciens yi lu tax ngeen di ko gis ci mbedd mi moom moo nekk Angleterre di fa dawal oto boobu gën a seer loo xam ne doomu tubaab yi nga xam ne ni ñoo rii sax mënuñu ko am ñoo nekk Amérique di dawal oto yi seer ana doomu Mansour Faye Rolls-Royce bi ma gis ñu moom mu di ko dawal Angleterre ndo Amérique xaw ma Angleterre xaw ma Amérique yéen kan moo ko ci mën a am ci yéen ñoom kat yi ñuy dawal ñoom politiciens yi yéen kan moo ko ci mën a am mais ki nga xam ne nii réew mu ñàkk ak normal moo ko may li mu am kooku nan nga koy mën a gisee ci mbedd mi muy manifesté wu moom ni réew mi doxee dafa baax ci moom yow mi réew mi baaxul ni mi réew mi doxee baaxul ci yow nag yow yaa war a jël say matuwaay yow yaa war a jël say disposition fexe li fi nekk changé ndax yàlla yow sa condition de la vie changé c'est ça la réalité c'est ça la réalité mbokk yi kon temps dafa cher time is money kon tey loolu lañ leen andi loon bis bu nekk daal képp kuy live na nga jël sama slogan bii doomu politicien kenn du ko gis muy kaas lu tax muy kaas moom kontam la fa nekk ci million kenn xamul nu mu toll wala ay milliards mais kooku kay bu sañoon li fi nekk du jeex yow mi nga xam ne yow yaa amul dara kay yow yaa war a fexe ba li fi nekk nag jeex nag yow ndax nga am dara yow mi nga xam ne yow yaa amul dara kay yow yaa war a fexe ba li fi nekk nag jeex nag yow ndax nga am dara ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaan sun borom tabaraka wa taala luñ fi wax yàlla na jóge ci suñu xol dugg ci seeni xol xam naa du neex politicien nag politicien buggul kuy teg loo xam ni kenn mënu koo teggi te man li may teg kenn du ko teggi kenn mënu koo teggi ndax dëgg rek laay wax jiitaluma sama intérêt aw ma ci intérêt lii day sama devoir ma fas yéene koo def parce que fa suma yéene trahir sama mission ci kaw suuf c'est ça la réalité c'est ça la réalité inna fadla bi yadillahi yu'ti man yasaahu wallahu sul fadlil azim te yàlla bu mu nekk suñu mujjug daje ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf